ñaatam ba Seck Diallo waxtaanee gëm sa bopp ak jàpp sa fulla yenn saa yi nga am handicap ñëpp foog ñi da ngaa war a toog wala da nga war a tàllal sa loxo am na ñoo xamante ni am nañu handicap mais tereewu leen doon ay jàmbaar je pense que c'est la même phrase que je répète depuis que ñu créé rubrique bi. dëgg la Pape am mbégte dellu si waat indil ko téléspectateurs yi kon nag ci weer bi ñu nekk nag dañ leen ko jagleel ñoom ñooñu nga xamante ne dañu am ay laago kon ñu leen ci souhaiter bon mois waaye suñu jugee foofu tamit dem nañ seeti keneen koo xamante ni mi ngi tudd Suzanne Camara depuis plus de 20 ans mi ngi def musique moom nekk na présidente association également boo xamante ni day dimbali kon di sant yàlla di wax ni des fois Pape dañuy dépasser c'est-à-dire da ngay ñëw fekk koo xamante ni sax yàlla dafa def mu am loolu di ko dund mais soo ko tiimee doo sax xalaat loolu li tax mooy day dem moom ci boppam di dundam bay dimbali ay doomu aadama man loolu laa gis ci moom moo tax tey fa mu ko jëlee na mu ko dalee ni mu ko dundee foofu sax yëgsiwu ma foofu waaye dama yëgsi ci avancement fi nga xamante ni fi la toll jamono ji may wax ak yéen damay dégtal téléspectateurs yi ak ñi nekk ci plateau bi ñu seetaan ko reportage bi dellu si waat. maa ngi nuyu téléspectateur yëpp ñaatam di la nuyu di la remercier ci seet si gi ma seet si di nuyu toute l'équipe Yeewu Leen vraiment di wax big up sama frère boobu Pape Cheikh Diallo vraiment merci ci li ngeen ma seet si. maa ngi waajal album bu bees te maa ngi waajal aussi activités yi nga xam ne nii sama association daf koy def chaque année parce que maa ngi ak association bi depuis près de 10 ans donc album bi mi ngi ñëw dinaa seet si Pape Cheikh waxal ma ko yóbbante la pareel Pape Cheikh parce que live bi ma bëgg a def. yow rek xam naa ne fu mu nekk yow laa ci gis bëgg naa ñu pelloo maag Pape Cheikh. alors ñaatam dañu nekk ci semaine nu handicap nekk ci mois wu handicap donc dañ koy dawal ba ci kanam dellu tuuti rek ci gannaaw gis naa ko gisuma ko parce que moom laa lay wax yow sama sœur nga avec ce professionnalisme bi nga àndal ma la ci naw la ci torop parce que pour sujet yi ngay génnee di ko teg ak combat bi ngay mener dans ce sens c'est très important mais damay fàttali rek ne que bu fekkee ne que da ngay xeex dara boo noppee xamal ko nit ñi ba pare da ngay jéggi nag beneen étape bi ngay jéggi mooy ngay ay actes di def ay actions yoo xam ne dafay dem à l'endroit de ñi nga xam ne ñoo ko soxla donc c'est dans ce sens moo tax ma ne tey soo ma nee sama métier d'artiste fan laa ci toll man foofu laa ci toll léeg-léeg ñu gis ma ñëw indi album indi single wala ma ñëw indi programme léeg-léeg ma retiré wu parce que dama sentir au plus profond de moi que dama am lu ma war a teg ci njaboot yi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk mooy man li nga xam ne moom laa am handicap ñeneen ñi am ko nekk ndaw parce que aussi booy def da ngay def lu ñu koy waxee ci wolof garab ci ba muy ndaw nga koy jubbante donc tey bu ñu bëggee fii ak 10 ans ñu am benn génération de personnes de jeunesse boo xam ne nii ñi nga xam ne dañ ci am handicap gis ci seen bopp je crois que ay action on est à l'heure est à l'action donc dañu war a teg loo xam ne nii ëllëg si biir xale yooyu 6 ans après 7 ans après dañuy féex ñaatam donc may wax artiste bu daxasee ba lax 10 15 ans 20 ans ci carrière mooy son statut d'artiste confirmé na xam nañ ko léegi ban rôle la war a teg mooy rôle boo xam ne nii dafay dugg ci développement dëkkam te dugg sa développement ci sa dëkk en tout cas man en ce qui me concerne weesuwul may teg loo xam ne nii en tant que présidente d'une association Suzanne Camara une voix pour les enfants handicapés di teg loo xam ne xale yi ndaw yi nga xam ne dañu am handicap famille yi nga xam ne ces enfants là sont issus de ces familles là ñu am espoir ëllëg si biir xale bi dina am sa place au soleil et dans sa société bañ a nekk un poids pour sa famille et ça c'est important actuellement maa ngi ci programme bu ma war a def mooy Grand Noël dama ko tuddee Grand Noël rek parce que ça se passe en décembre mais dafa am double signification mooy dafa nekk dans le mois de l'handicap mais dafa nekk en décembre parce qu'on parle d'enfants aussi ku xam décembre xam ne loisir à décembre xale ñaatam lu gën a metti ci àddina mooy xanaa xamoo handicap mettiwul am handicap mettiwul de c'est quand on te rappelle ton handicap ci bañ la di la jox liñ la war a jox soo nekkee professionnellement nga xam ne yow am nga li nga war a am nga passion am nga métier suñuy woo duñ la woo li gën a metti ñuy concert duñ la ci dugal parce que tout simplement dañu naan xaaral balaa ñuy jël Suzanne par exemple ñu jël keneen ki nga xam ne elle est sur ces 2 gens mais non c'est à bannir donc nañ ko bàyyi ñaatam su ma la nee loolu dunduñu ko ci métier bi waxuma dëgg dund nañ ko te ba léegi mais man damay ñaan ñi nga xam ne nii ñooy diriger du dëkk du politique rek société civile ak leneen ku métier libéral dans le secteur formel informel ñëpp ci am part de responsabilité les organisateurs
voilà les organisateurs eux-mêmes parce que Ablaye Mbaye aussi a souffert de cela nit ki doo bàyyi ba mu dëddu la nga ne ay waay ndeysaan ak a baaxoon ak a mënoon métier am ak a meloon ni ak déedéet donc ba muy dund nga koy jox chance mu wane li mu mën génnee mettre en valeur passion am wane li doom bi ko yàlla jox et puis taxaw ci yeneen anam yoo xam ne ni bu boobaa yow du nit ki nga jàppale de yàlla ngay fekk toute une population te waxu yàlla ngay dëggal parce que su boobaa yàlla mooy joxe mooy maye. donc nañ ci bàyyi xel ñaatam comme je te dis maa ngi ak programme boo xam ne nii bés bu ubbee fii Sénégal xale yi nga xam ne nii ñoo ko moom vraiment parents yi dinañu kontaan torop ñaatam di la gërëm di la sant man maa lay remercier merci nuyul ma Pape Cheikh je salue toute l'équipe de Yeewu Leen je vous embrasse merci beaucoup. Ben nous aussi on t'embrasse Suzanne Camara très adorable depuis que ñu créé rubrique bi moom la ñu ko tuddee d'ailleurs parce que c'est une battante dañoo nekk ay ndaw di ko seetaan mu àndoon ak président Abdou Diouf rappelez-vous àndoon itam ak maître Abdoulaye Wade tey ji yu bëri bu daa xew palais présidentiel moom la ñuy woolu mu ñëw woy ko et tout ça yàgg na accompagner xale yi nga xamante ni soxla nañu ko et pourtant artiste la mère de famille la jabar la ba noppi itam mu ngi liggéeyam. dëgg la mi ngi liggéey Pape te li ñu gën a nemmeeku ci moom ndimbal gi nga xamante ne daf koy def ci association boobu yemalew ko rek ci ñi nga xamante ne dañoo am laago day dimbali sax ay ñoo xamante ne dara jotu leen donc da ngay ñëw fekk ay mère de famille ak loo xamante ne moom moo ko teg gis nga ni liñ ci mën a jàpp mooy Noël gis nga chaque Noël bu ñëwee day dem joxe ay cadeau def ko organiser ay mbir depuis très longtemps donc nag comme ni nga ko waxee mu nekk mère de famille di dundam di def musique di dimbali waate mais également di wax ni rek bés bi nga xamante ne moom la ñu tànn tey ji pour ñoo jël si ko nee na daf ko neex ndaxte weer bi nga xamante ne dañ ko jagleel ñi nga xamante ne dañu am laago moom maanaam da ko teg pour jàllale information c'est-à-dire wax li nga xamante ni mooy buñ ko defee tey ji ñoom di nekkin bi dina gën a neex ndax nee na ñi dara jotul sax am nañu ay jafe-jafe waxantuma laak ñi nga xamante ne dafa am lu leen jot boo ñëwee ci artistes yi nee na dafa contre li nga xamante mooy artiste ñi nga xamante ne ñooy les organisateurs bu ñuy organiser da ngay gis ni dafa am ñoo xamante ne ñoom la ñuy tànn c'est-à-dire ñi nga xamante ne dañu am laago bu ñuy organiser dañ naan indil ma telle personne ci tel wolkat nee na loolu war nañ ko bàyyi parce que li gën a métti ci ki ko amee mooy nga ko koy wax ñu stigmatiser nga le ko koy c'est ça wan am foo xam ne da nga ko fay woo am foo xam ne doo ko fa woo ku valide ak ku validul xam nga loolu tamit day tax da leen di metti seen biir xol nee na loolu moo gën a metti mais moom boo ko dégloo ci ni mu waxtaanee ak ñun nit la boo xamante ne nii daf koy dund comme ni ko yàlla bindee da ciy liggéey da ciy yore waa këram da ciy dund bu paisible am borom këram boo xamante ne daf ko bëgg macha allah tey dama koy wax Pape ñun ñëpp gis nañ ko à chaque fois daf ko dimbali ci biir ak ci biti ci lim ñu expliqué ñun aussi ñu gis ko à l'acte boo nekkee ak moom day mel comme si moom ci boppam dara jot ko moom da ciy jàpp macha allah kon nit la boo xamante ne dañ koy encouragé ci liggéeyam encouragé ko ci li muy def ngir askan wi waaye tamit ñaax ñi nga xamante ne dañuy jàppale parce que moom nee na moom gën a soxla ndimbal moom mi nga xamante ne day gis ku feebar mu dem di ko faj ku soxla mu dem di ko faj te kenn du yëg donc association boobu également dañuy def appel pour nit ñi jàppale ko ndax am na nee na benn kilifa boo xam ne dafa def lettre pour mu dimbali ko benn affaire bu mu doon organiser mu ne ko non man Suzanne dégg naa yow da nga am xaalis donc muy loo xamante ne ni tey jii yaakaar naa ni ñooñu ñoo jara dimbali parce que ñoom ci ñooñu la nit ñi di ñëw macha allah kon ku jara jàppale la te dañu am mbégte loolu demoon seeti ko tey Pape. voilà donc Suzanne Camara ñu ngi koy gërëm di lañ ko invité prochainement ci plateau bi pour waxtaanee actualité album ak tournée yeeg yi nga xam ne ni mu ngi koy préparé ci ay programme donc décembre bi comme ni mu koy defee chaque Noël dina joxe ay cadeau bu dee bëgg ngeen cee jàpp n'hésitez surtout pas bu ngeen ñu contacter ñun ñu mettre leen en rapport ak moom comme ça mu àggali mission bi nga xam ne ni parce que man souvent dama koy toog naan ko yow missionnaire nga et effectivement missionnaire la moom Suzanne Camara que nous embrassons très fort demoon nga itam ci benn école boo xamee ni ay laagoo fa nekk ñoom ñu ngi góorgóorlu ñu ngi jàng ñu ngi créer ay œuvres et tout ça gisuñu Kylian dem ba fa ñu nekkee ñu ngi leen fa bëgg a génne ndax problème mu fay ko la dëgg la waxoon naa ko fii andi woon nañ leen également muy école boo xamante ne mi ngi nekk Pikine école bi nag CEFAS la tudd centre de formation d'alphabétisation des sourds de Pikine mu nekk école boo
xamante ne xale yi fa nekk yëpp duñu dégg te mënuñoo wax. donc maire yi koñ ba ñoom ñoo dajaloo di jaay ci marché bi di cotiser jëlal leen benn local boo xam ne dañ leen fay jàng alxuraan jàngal leen français jàngal leen ñaw mais également jàngal leen fecc ndaxte koo xamante ne dañuy distraire ci biir école bi. donc nag woo nañ ma depuis ci semaine yee ne ma nag foofu ñu nekk dañ leen di waaj a génne ndax amatalatuñ ko jore nañ lu tollook juróomi weer bay jàpp juróom benn weer te 120 000 la ñuy fay par mois. donc borom kër gi dafa dem ba ni leen soxlaatuma sax ngeen fay ma 5 wala 6 mois da ngeen di génn damay defaraat sama kër. donc ñoom nee nañ bu ñu génnee fan la ñu jëm ak naka la xale yi di def loolu choc la ci xale yooyu looloo tax ñuy góorgóorlu contacté waat ma ne leen nag fañ ko waxee woon dinañ ko fa yeggee. bu boobaa ku leen bëgg a jàppale jaarale ko ci yeewu leen jaarale ko ci télévision Futur Média. donc Pape boo ma ko permettre ma joxe numéro directrice bi ak présidente ki nga xamante ne mooy parent d'élèves yi. muy mami ku ko bëgg a contacter nag mami moomu da nga koy bind SMS ci 77 593 75 01 wala nga jokkoog la présidente Oumou Khayri 77 647 39 51 je pense que dinañ ci dellu si waat. joxe waat ko pour ñi nga xam ne ni ñoo ci bëgg a jàpp. dëgg la muy 77 647 39 51 wala nga woote wala nga bind SMS parce que mami moom mooy directrice bi waaye du dégg ba pare mënul wax mais mën na la tontu ci SMS waaw day lire SMS moom mooy directrice su école bi 77 nga koy envoyé texto 593 75 01 yaakaar naa ne soxla ñu ne ñu ndimbal li ci gën a metti sax du xaalis bi ñu ci def wala njàng mi mais choc bi mu nar a def ci xale bi war a toog këram ñu ne ko arrêté nga jàngatoo loolu rek ku ko surtout que parents yi fa yóbbu seen doom paraît-il sax du ñu am jumtukaay ak moyens yi ñu war a toppatoowee xale yi ci biir kër gi donc xale yi dañ leen di jël yóbbu leen ci centre boobu pour ñu leen di jàppale pour ñu gën a mën a am liberté. dëgg la Pape te depuis ba ñu commencé nekk ci centre boobu seeni waajur dañoo gis changement ci ñoom changement ci ñoom mooy dañuy wan seen moroom ni ñun ak yéen ñoo yem donc loolu tey ku ko def dimbali nga xale buy màgg waaye tamit li ñu santaane ci suñu wàllu diine yaa ngi koy def je pense bien que bonne volonté yi war nañu sigi xool ñi nga xamante ne soxla nañu ndimbal tey di école Cefas. macha allah mu ngoog Seck ñu ngi lay gërëm bu baax et puis oustaz yàlla dafay fay jëf jëlee naa julleeku woor de ak yi mu santaane yëpp mais jëf moom suñu borom da koy fay ala kulli haal. waaw loolu moom yàlla suñu borom wax na ko ci alquran ndax boo demee mu ngi lay wax naan man zal ladi yuqridu llahu qardan hasanan fa yudaa'ifahu yàlla ne ne ana kan moom moo may lebal loo xamante ni ëllëg dama koy fay ba wis ko. yàlla su ne moom day leb nag du càggi ne dafa soxla mais ku ko wuutu si ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jaamam di mbindeef yi di doomu aadama yi. moo tax boo demee ci biir diine ba tey da ngay fekk ki nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la wax ne alxalqu kulluhum iyaalullah xiyaaruhum linnaas nee na mbindeef yëpp ay njabootu yàlla lañ kii gën ci nit ñi nag mooy ki nga xam ne moo ëppal nit ñi njariñ kon képp koo xamante ni ñu mel nii da nga leen gis kenn warul la si woo benn yoon wala ñaar wala ñett ndax yàlla dafa wax ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim ndax duma leen tegtal benn commerce boo xamante ni da leen di musal toroxtaange àdduna ak àllaaxira ñu ne ko axakay mu ne tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun yàlla nee ne da ngeen di gëm yàlla gëm yonante bi di jihaat si yoonu yàlla si seen ay bakkan ak seen ay alal ji nag mooy fépp foo xamante ni doomu aadama ku mu mën a doon ngeen bokk diine ngeen bañ a bokk diine mbindeef la rek yàlla moo ko bind dimbali ko te yàlla tax nga xam ne yàlla moom suñu borom képp ku def si jaamam dana la ko fay kon ñu ngi encouragé bienfaiteurs yi ñi nga xam ne dañuy def te yàlla rek tax ñii njabootu yàlla lañu ay doomu aadama lañu ku leen jox suñu borom subhanahu wa taala nga jox te yàlla ku ko jox dana la delloo kon Pape loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. jërëjëf Assane Seck jërëjëf ñaatam Seck moom sa chéri la de normal. non sama chéri mais man maa officiel. non yow àjjuma yaa aye àjjuma moom kenn du ko xëccoog yow. mu ngoog donc loolu j'allais dire gëm-gëm mais jàpp sa fulla la décomplexé replay bi ci YouTube bi /TFM comme ni ñu koy defee vendredi bu jot. ak ñaatam ba Seck.